asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe murid yi noo ngi leen di nuyu te di leen masaw te di leen ziyaara sunu waajur yi fi bàyyi ko nekkoon xalifa Cheikh Ibrahima Fati Serigne Mouhamadul Bachir Anta Niang doonoon borom xam-xam bu mag doonoon jullit dëgg doonoon murit saadiq doonoon jaamukatu yàlla doonoon ko yaatu ko bëgg nit ko bëgg mbokk nekkoon imaam diir bu yàgg ci Daarul Muxti sëñ Bachir Anta Niang moom yi moo fi bàyyi ko ñu jébbal ko boroomam ca wetu waajuram wa Cheikh Ibrahima Fati ñu sàkku nag mboolem ñene ci As-Samadiyya ci bànqaas yi ci aju yëpp kenn ku ne jàng suratul Ixlaas ñeent fukki yoon te Ixlaas bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim jox ko addiya mu dem ci ruuxam ku tedd ga waaye mboolem xeeti ñaan yi nga xam ne daay si na ko defal ku fi bàyyi ko it lu ci waay xam rek mu def ko ak xeeti fidaaw yëpp nag waa daari alxuraan yi ak daari kaamil yi aju ci As-Samadiyya ñoo ngi leen ciy soññi ak ñi yore fidaaw yi yëpp di leen fàttali julli gi ñuy defal ku fi bàyyi ko mi ngi ci téere Sëriñ Suhaybu te guddi gu jëkk gi lañ koy gën a soxla ba ca ñetti fan yu jëkk yi waaye day wéy ñu di ko soxla kon nag noo ngi ñaan ñëpp def ko ñaan ko yàlla dolli ko ak njéggal dolli ko ay leer dolli ko ngërëm te wanale ko bàyyam ba wanale ko Seexul Xadim noo ngi ci soññi waale ñeneen ñu dul ñoom it te dégg suñu kàddu ñu tàmbali seeni ñaan ak seeni fidaaw ak kaamil yi ñu koy jàngal def ko ngir yàlla rek te yéene ko yoon bi dem ci ruuxam jërë ngeen jëf. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.